Sëñ Tuubaa ci kawel gi mi kawel yoon ci bi ci am mbindam chaque jour da ciy feeñ lakka sapp nee na ko yaaraw ñëpp wa taqdimu yaa jiitu ñëpp yaa xayra sayidin te yaay gën gi sang yooyu yonent bi alayhi salaatu salaam nga dal waahidul xaxaari rabbul wara jalla fa suñ borom nag la doonee gën gi sang fa la rawee ñëpp fa la jiitoo ñëpp yàlla mi nga xamante ni mooy aji màgg ji ndeysaan toog di noos ci Sëñ Tuubaa nii rek man nii laay def dama toog di noos ci Sëñ Tuubaa alayka salaatullah yaa man ala aslan lakkal fallu yaa muxtaar ñëw na Cheikh Modou Fadal ñëw na lakkal fallu yaa muxtaar yaa sayyidal wara alayka salaamullah nee na ko yaay burum ngëneeli yaay ki ñu tànn yaay sang mbindeef yi ah yow da yaa far lépp luy ak torox tànge yaa ma ko faral moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam la anta imaamul rusli nee na ko yow day yaay njiitu képp ku ñu yónni la anta imaamu rusli qad jaa annahum képp ku ñu yónni rek yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy sa njiit